asiru ma lawlarihi nasiru wasal dénkoon du ko mën a leeral borom dafay dee dafay ko tàmbali dee rek làmmiñ bi téye dootu mën a waxat lu ngeen koy gis ana lan moo koy def nga gis am ku bugg a dee joxe ndénkaanam yépp mu dee dara du yëngu gannaam ndax leeral na lépp lu koy def mooy déglu nodd bu ñuy nodd nga déglu bañ a wax nga ne tekk ba nodd bi pare nga soog a ñaanal Seydina Muhammad allahumma rabba hadi da'wa tamma wa salaatul qaayima ba mu jeex booy dee malakul mawti day ne kii day bu ñu doon nodd dafa ñuy déglu kon ñu ne nañ ko déglu bu ñuy dindi sa bakkan ci tànk yi la ñuy tàmbali bu ñu xaccee sa bakkan ba sa óom sa tànk yëngatul boo laalee mu sedd nga xam ne maa ngi bëgg a dee tànk yi yëgatul bu ñu ko ñoppatee it doo ko yëg nga joxe ndénkaane boo dénkaanewul ñu xacc ba sa ndigg lii yëpp dee nañu ñu ne nañ ko bàyyi bu ñu doon nodd dafay déglu kon nañ ko déglu mu joxe ay ndénkaane boo dénkaanewul ñu xacc ba sa baat tant que joxee ndénkaane ñu téye sa bakkan boo joxee ndénkaane ñu xacc sa ruu nga dee ñu ne moom de dafa joxe ay ndénkaane ba pare daal di faatu mooy ki doon déglu nodd ci daawul déglu nodd bu ñu nodd muy wax ñuy tëgg ndënd mi ngi ci musique bi mi ngi coow mi ngi xaqataay bu ñuy dindi bakkanam ci bopp bi lañ koy tàmbali nga gis làmmiñ bi damm mu def semaine bi mun a wax ñu ne moom day semaine a ngi nii waxul dem ci sëriñ bi ñu jàng ay yaasin ñu ne daaw ñu déglu kon ñu ne duñ ko déglu ñu njëkk a génnee ruuxu bi ci bopp bi làmmiñ bi damm bët baa ngi ne xujj gisatul nopp baa ngi ne xàng déggatul làmmiñ baa ngi nekk kole ci biir mënatul wax ñu génne ko ci tànkam mu dee fekk dénkaane nodd jafeñ naa déglu nodd boo koy déglu dafa am lu ñu tudde alamu taasir tomb bu nekk ci yaram dafay jeexital moo tax bu yàlla di wax cër yépp ay dégg gisoo muuma boo waxee muuma du dégg waaye bu asamaan dënnu mu dégg yàlla la nopp bi déggul cër yee dégg bu ñuy nodd nga déglu sa peru yaram yépp dafay déglu bu yowmal xiyaamate sa buti bi sa kërandoom yi yax yi caas yi yuq yi lépp déggoon nañu yàlla rek ci la ñuy nokk da ngay dee ci baatu la ilaha illallah muhammad rasulullah yàlla nañ ko yàlla defal mu ngi bëgg a guddi dama koy tënk alam boobu alam bu xóot la mënuma ko nettali fii waaye maa ngi ñaan yàlla ma nettali ko feneen nit yàlla yi danañ dem bay yëg goo xam ne kenn waxu leen ko alamu taasir la dañoo dem di déglu nodd du ñu wax ba mu jeexital ci ñoom boo tollee Paris boo waxee ñu dégg ko sans téléphone moom la tubaab yi def ni ci appareil ci ordinateur yi nga dóor fi message mu feeñ États-Unis ana fan la jaar amul siil alamu taasir sa naktu ma qaddamu wa athaarahum unzuru ila asri rahmatillah athaar na yàlla dimbale yàlla moo tax yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy sukuraat lu mu métti feebar na fukki fan ak ñeent mu soog a faat alhaji Malick si wax na ko Ibou Sakho wëy na ko yàlla na ko yàlla fay alhaji Ibou Sakho ku baax fu mu fanaanoon ñëpp xam Seydina Muhammad ñett yi Sénégal amaat leen yombul alhaji Ibou Sakho Serigne Sam Mbaye alhaji Adi Niass bu aadi doon wax da ngay dégg baay di wax ci biir dënnam sëñ Sam bu doon wax sëñ Touba ngay namp alhaji Ibou Sakho bu doon wax alhaji Malick ngay gis yal na yàlla fay leen ñu baaxangoo yal na yàlla tax seen bar kon nañu waajal bés boobale xam ne munkar ak nakir ñu ngi ñuy xaar kan mooy munkar ak nakir li Jibril di am fit yépp malakul mawti yàlla tuñam rek la woon Jibril na ko doy na waaw Jibril nag ni mu toll lu mu ne doy na lu tiitlu la de te danaa ko gis da ngeen ko gis te seen gannaaw lu ko gën a tiisu mi ngi ñëw mooy munkar ak nakiir xaw ma kenn bu ma xam loolu mooy seen tur maa lànk maa bañ waaw ku tudd maa bañ maa lànk foo jëm kon ma taxañ mbir mi ndax mi ngi bëgg a guddi sëriñ bi jiitañu li fi nekk maa ngi sant daayira yëpp mënuma leen lim ngir daayira yi passé nañu ay ñeen fukki tey lépp daayira kër gi la yal na yàlla fay leen
weeru koor bi ñu doon togg ndogg yi, ñu doon togg reer yi, ñu doon togg xadd yi, sant naa leen. ñi ci dugal seen loxo, ñi ci dugal seen ñaq, ñi ci wax, ñi ci dem, ñëpp fay naa leen. xarit yi, mbokk yi, yal na yàlla fay leen. gërëm naa leen te dootuma leen fakk mukk, bëgg naa leen dootuma leen bañati mukk. yal na yàlla fay yàlla. bu leen ragal, bu leen tiit, ñu ngi leen di diaboliser tey, na ngeen ànd ak yàlla. waxuma ngeen dem di def ay attentat, di def ay agression, déedéet, waaye gëm leen yàlla, ngeen gëm Seydina Muhammad. bu leen weddi benn góor yàlla. maa ngi ñaanal julli di ña nekk ci Afghanistan, ña nekk ca Irak, Soudan, Somalie, Palestine, Kosovo, fu jullit di yëngu ci àddina muy métit, yàlla na ko yàlla dakkal. maa ngi jaale askanu Ñas, maa ngi jaale askanu Si, di ko jaale réew mi yëpp, di ko jaale ay askanu Ñas, te mooy ku baax te mooy imam Hassan Cissé. yàlla na ko Seydina Muhammad teeru aljana yi gën a kawe, yàlla na fa dëkk yaa rabbi. Hassan ku baax, Hassan ku yiw, Hassan ku set, Hassan ku sell. Hassan daal turam rek la. Hassan hasanun ka ismihi. Hassan baax na naka turam rek. imam Hassan fi ma ko miinee, am na ku baax ku fi nekk ñu ko tuddee Abdul Qadir Dieng, mooy assurance bi ñu tuddee am sa ci kaw la. ku ma bëgg la, aljuma yëpp fii la koy jullee. surtout imam Daymaan la, te Daymaan ak sëñ Touba xam ngeen ko. sëñ Touba famille boobale ñu ko bëggoon lañu, ñu ko jàppale woon nañ ca gànnaar. sëtam la, dafa ma musa woon ne ko sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne damaa bëgg a andi ay tubaab yu tuub foofu. ma ne ko tubaab bu tuub, mu ne ma waaw, ma ne ko suñu mag mi ngi Kaolack di imam Hassan, yóbbu ko foofu. tool bi toolam la, moom la yàlla jox ay taalibe tubaab, te ku baax xamal ko mbaaxam, du wàññi dara ci sa mbaax, yóbbul ko tubaab boobu mu dolli ko ci tubaab yële. mu yóbbul ko imam Hassan tuub loo leen ci aljuma góogale. téléphone bi sonné, ma jël ne man la imam Hassan. waaw yàlla nañ ko fekkee aljana. ma ne ko imam Hassan lii ëpp na. mu ne gis naa say ndaw, li nga bëggoon def naa ko, dugg nañ ci islam, ñu ngi ne la di xéewlu. mu ne yàlla na yàlla fay la. mu ne lii jafeñ na de. ma ne ko du dara imam, yow la yàlla jox cër boobu, nangul naa la cër bi, ñaanal la nga gën a yokk, gën ko bari la. mu ne yow bokkoo ci mbir mi de. ma ne ko kay sëriñ laa li sëriñ si rek, kañaan bi nga bëgg a junj ñu ngi ci sëriñ si yëpp, waaye dama xam ne lii sa cër la, nga jël ko, daf may yokk waaye du ma wàññi. mu wax yu bari, fi muy mujjee mu ne dig naa la dinaa la siyaarate. ma ne ko imam Hassan yow amoo jot, bàyyil ma lay ñaanal nga may ñaanal rek. lii mooy la dox suñu diggante, fu baax la. rakkam bi mujj a faatu di Seydina ñëw na fi gàmm, ñëw na fi lu dul gàmm, bëgg ñu, nekk na fi ba ay 1 heure ci guddi. mu ne suba gàmm waat la, sëñ bi maa ngi lay tàggu di dem. ñoom ñaar ñëpp aljana yi gën a kawe, yàlla nañ ko dëkkee. fañ ñu faree woon, yàlla nañu yàlla faree foofale. fañ ko fare woon, yàlla na ko yàlla faree foofu. mbokk yi, mbëtt du musa feesal paxu jasit, dana ca dugg waaye du ko fees la. pax bii jëkkit moo ko gaf dëkkoon ca, mbëtt ñëw dee na menten ci biir. ñu baax ñooñu jéem lañ doon jéem, munu na waaye mel ni ñoom munu. yàlla du tële waaye dafa am yu ko soof. imam Hassan, yal na yàlla fay yàlla. gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, xala bu ma kenn, bañu ma kenn. fu ngeen dégg ñu may xas, nangu leen ko, sama jikko la. daf may dimbale ngir ma bàyyi lu bon loola la. ki may tagg mbaaxam la, yegguma foofu. gis naa seen taxawaay, yëngu-yëngu amoon na fi ñu ne dama feebar. du feebar, lu ma jënd la. at yi fi mu yeggul dama yëngal loola la. loolu nag yaram bi du ko dégg. nga toll ci 100 kilos, nga bëgg a yenu 200 kilos. mun na dem waaye sa loos dana tokki. sa baay saltige la, sa maam saltige la. boo nekkul saltige it ngay teen asamaan si di xonqal sa bët rek. léegi ñu ne léegi mu wax du maa ngi roy mag ñi, jur nañ ma waaye bëgguma ñu gën ma. dugg naa ci turu yàlla yoo xam ne yaram bi attanu ko. waaye wallahi kontaan, feebar bu ma feebar
bii moo gënoon a métti waaye feebar bu ma gën a kontaan bii laa gën a kontaan ndax yàlla wal na ma boppam sang demoon naa weeru koor bi bés bu nekk 1000 junni ak juróom mooy sama dépense ma dem ba dépense suba laa defee ma daana feebar ñëpp ne ndogu yi ak reer yeeg xadd yi dootu ko munati subhanallah yàlla won ma ne kii moomu sama ndaw dong la danaa jëlal sama bopp ba ngeen xam ne mu nekk fi ak mu ñàkk fa nekk dana wéy soppe yi xarit yi am di jàmm yi taalibe yi day sotteeku rek téeméeri junni ngeen fukk ñaar fukki junni ba mujj gi damay dépense bés bu nekk ñaar fukki junni ba weer bi jeex li ci des lépp ma xottil ko jirim yi mbubb jox leen kon sama nekk sama ñàkk nekk yëpp yàlla dina ko yen jaa ngeen jëf gis naa seen taxawaay te bu leen wàccagul yàlla na ngeen ko bëggale te barkeel la ko feebar bi dem na bay yëngu waaye yàlla wol ma ñaari drapeau fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun nettali xéewalu yàlla sant ko la te boo ko sante mu dolli la nëbbu xéewalu yàlla weddi yàlla daf lay wàññi dama dem ba mu wol ma ñaari drapeau benn bi ñu ngi ci bind wala sawfa yu'tika fa tarda benn bi wala sawfa yarda lii doy na bu ma deewoon foofu it sant naa yàlla dara du rey yàlla rek mooy rek maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi idnillah kitaaban muajjala bakkan bu génn rek yàlla moo ko génne du ma sàmm du ma dem jàng ngeen yàlla gis ngeen yàlla xam ngeen yàlla jàng naa ci yàlla gis naa ci yàlla xam naa ci yàlla yoon ngaa ngi noonu la bu ma fi desee dinaa leen gunge bu ma fi desul moomu ma ko dema ca bokk wéyal leen diina gi du dara bu dul diire li fi maam ñi bàyyoon li ci mag ñi bàyyoon yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla dooleel leen yàlla bu leen yàqu yàlla bu leen yàqule nuyu naa rajo yëpp suñu kilifa bi di Ibrahima Ndour rajo bi fi njëkk a wàcc jël baat bi kii la dañul ba léegi di ko def sama conférence yu njëkk yi ngeen di dégg yëpp lillahi wa li rasul la ko doon defoon muy RTS rajo dunia feelu ko tey bu ma sakkatee sax ñu jël teg yal na yàlla fay RTS rajo dunia al faydatu man maa ko moom moo tax ma mujjee leen tudd lu Medina moom man maa ko moom moo tax ma mujjee leen Sine Saloum FM wala Saloum FM journaux yi fi teew journalistes yi techniciens yi gendarme yi corps militaire yi am na ñu solul tenue ñu ngi ci biir mbooloo xam naa leen lool ñii dañ leen yónni ngir ñu seet li may wax ndax dafay concerner réew mi xam naa dañ ma ubbil dossier faala ma ci doon ñoo waaye samay taalibe lañ ndax ba ñuy def examen di jàng dama leen ñaanal ba tey ñu nekk ci corps paramilitaire duñu solo ay mbubb yónni nañ leen fi waaye ñii mënuñ ma gaañ man bu du ñoom sax kenn du ma gaañ ndax concerné wu ma dara ci diina gi sama def fi yokkul diina gi sama dem wàññiwul diina gi sëriñ si ñu ngi ci kaw man taalibe dong la ànd ak yéen kon maa ngi nuyu police yi sol mbubb corps militaire bi service renseignement yi maa ngi leen di nuyu ñu solul tenue ñii dañuy ñëw seet ci ma dañ ma yónni de waaye mënu ma ci dal sëñ bi mën a defal sa liggéey kon sant naa leen ñii ba ñuy def concours man maa leen ñaanal ñii ba ñuy def examen maa leen ñaanal ñii dolli ma la ñuy bëgg waaye duñu ma mën a wàññi mu ñeneen tamit dañoo ñëw rek ne dañuy assurer sécurité yal na yàlla sàmm leen yaa rabbi li ci def nag mooy maa ngi ñaan sëriñ bi Mbàkke lillahi wa li rasuli barke xaadimu rasul mu jiite ñu tàkkusaan ñu dem ziyaare sëñ bi ngeen xéewlu bu kenn dem bu dul nga xéewlu am na mbooloo mu demoon ci xaadimu rasul ziyaare ko kenn ku nekk jàmbat sa aajo moom moo jël ataaya jox leen am ku ne sëñ bi man de du ma di naan ataaya sëñ bi noppi jox ko nit ki def ñu toog diir ñële ñëpp am xéewal am teraanga kële amul xéewal amul teraanga mu ñëw ci sëñ ne ko sëñ bi man de ñëwoon naa ni ñële ñëwee waaye day tey ñoom day defaru nañ bay defare yokk nañ ba yëpp man nag fi ma nekkoon fa laa nekkoon mu ne ko mbir mi ci kaas ba la neewal kon bu kenn dem bu lu nga xéewlu de mbir maa ngi ci bool yi de allahumma inni asaluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alxanaan almannaan badiu samawati wal ardi ya zal jalali ya hayyu ya qayyum allahumma yassir wa la tu'assir اللهم سهل ولا تثقل اللهم بين ولا تشدد وافتح لنا جميع باب الخيرات
وببان الأرزاق فتحا قريبا فتحا مبينا فتحا شريعا فتحا شاملا فتحا تجل في العزة والشرف والمجد والبهجة والبهبوة والبهاء وطول الأمر وصحة البدن وطول الأمر وصحة البدن وطول الأمر وصحة البدن والفرح والسرور ونيل المراد والمرام والمقصود والمقاصد وجميع وقضاء جميع الحوائج من الضرورة وكماليات. اللهم صل وسلم على تلك بالحق مولانا محمد ناصر الدين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه قديم داعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.